li jot a teew ci suñ xel rek mooy liggéey bi nii mu demee rek dañ ko war di fonke mooy xasida yi Sëñ Tuubaa lañ wooteel saa buñ ko wootelee li ma daan wax rek moom lay wax daa war a ànd ak xam yow lii tax nga daje fii lan la mooy xasida la xasida génnut diggante sëñ bi diggante suñ borom ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doolee xasida moom yaakaar naa liñ ci dégg lépp kenn mënatu cee wax loo xam ni xaj na mën naa doon lu yees ci yow xasida gii ma njëkk a jàng ñaari lu ci ëpp moom rek doy na sëkk ab soññee ndax dañu mbooleem képp koo xam ne teg nga sa bët ci mbind mi na nga xam ne mbooleem lu ñuy bind ci xalima sa borom sama mbind la gën a bëgg ci lu ñuy bind feddaliwaat na ko ci wax ko ci ay yoon dane mbind mi xasida mi ci la jihaade ci la defe lépp ci la noté noonu lislaam yi ci la demee ba mbooleem lu yàlla bind di sàkku barke ci Sëriñ Tuubaa mbooleem bindee fi rek lam yabqa fil xalq siwa man yatlubu barakati waxat ataani matlabu wax ne tamit ci mbind mi la dem ba ay jamono mbind mi yegg na ci jihaad bu sëñ bi bàyyi woon xalimaam gi muy bind mbind mi muy bind nee na mbooleem du dig yéefar boo nanguta tuub jox sa bopp sa borom ci waxtu woowu da nga faatu ci mbas kon waaye nee na yërmandeem moo tax mu bañ a wéyal mbind ma ndax daa mujj jéggal mbindeef yi ndax bëgguta lor kenn ndax xam na ni ñooña buñ tuubu tamit ëllëg di si biir mën nañoo jur jullit ay jullit wala ñuy jur ñoo xam ne ay murid la ñuy doon kon lépp ci xasida bi la ko bu dee wàllu xasida yi loolu moom dama koy bàyyi ak ñeneen ñi ñu wax ci waaye man li ma jubloo wax rek mooy faaw ñu fonkaat barab yi ñu toog di jàng xasida ñu fexe ba wattandiko wax yu bari yi ci biir barab yi ñuy jànge xasida rawatina ku yor ak xasida di ko jàng ndax misaal naa ko ba tey kenn ku ci sa kilifa di woo téléphone ngay wax ak moom di ko dagg di wax ak keneen say teggin mayu la ko te kooku lu mu tedd wenn arafu Sëñ Tuubaa moo gën kon war nañoo bàyyi xel wor ma yooyu ci suñ digg ak sëriñ bi ci urufam yi ndax saa bu ñu ko jëlee rek moom lam doon waxante boromam ak Rasulullah salaam moom lañ jël te kenn ku am darajay fekke wala nga dégg ñu ne diw nee na Sëñ Tuubaa nee na bi may bind xasida ak sàngam sëñ diw nee na fekk na ma ba muy bind xasida ak sàngam ba toll ci barab sàngam loolu néew na loo koy dégg te bis bu set ñun nooy daje kenn raxunu waaye luñ gën a fi ne li xew jamono nun luñ gën a jàng rek suñu yaree di ko di yokk luñ gën a jàng mu mel ni day gën a tilimal suñuy xol luñ gën a jàng gën a bëgg àdduna luñ gën a jàng gën a bëggu xëccoo luñ gën a jàng gën a bëgg njariñ lu teew luñ gën a jàng gën a taañaangalu ci àdduna xasida yi ba ko sëñ bii liggéey da ko liggéeyoon diggam ak boromam nga xam la sëñ Fallu waxoon ne bu dul woon baaxu Sëñ Tuubaa ak ngorom ku dul doomi Sëñ Tuubaa amoo daraje mën a yor ak xasida di ko jàng wala doo ko àttan kon war na noo yaraat suñu bopp bu baax ci barab yi nga xam ne moom lañ koy defee donte loolu am na ku ci war a dugg waaye man sama wax mu bari mu néew mooy doole ji moom mi ngi fi doole xasida yi moom mi ngi fi te bis bu set tamit day màgg doole jooju day màgg waaye ñun ñi ko war a jëfandikoo tamit noo war a am suñu wàccaay bopp jaalibatu maraaxib bi boo koy jàng balaa ngaa yegg ci tarjumaan ji rek da nga dégg maas xadin saraftu lil muraadi qaayila maas safaay baitan aw qaayila maanaam ki nga xam ne daan na ma jëm ci téere bi maa ngi koy dénk mu sax ceeg sellal moo xam guddi la moo xam bëccëg la bu wéetee ak bu wéttalikoo te fi mu ne nii liggéey bi bari doole goo xam ne li ci sëñ bi def mu war ñoo mën a jariñ tey ak ëllëg kenn xamul dum toll waaye seytaane taxaw na temm ci dox suñ digg ak guu ba muy saf ba tax lu bari du fees suñ xol mel na ne am na lu dox suñ digg ak moom luñ gën a jàng di gën a maanaam di gën a kii rek maanaam liñ koy jàng maanaam quantité bi ñu ciy jàng ëppante nag dundin yi ñu ciy dund nii sëñ bi dara loo xam ne maanaam lu ko ñoroon loo xam ne ci lu diggante asamaan ak suuf loo xam ne lu ñuy tuddaat loo xam ne lu ton tarfatay taxoon na koo jóg amut loo fi gis mu niru lu baax wala mu niru teraangay doomu aadama yërmande Sëñ Tuubaa ju ñu dab la
moom nag ku am fulla la képp koo xam ne yaa ngi ci tamit di ci dox ak noo ca mën a doxe ak daraja joo ci mën a am ak tur wuñ la ca mën a tudde ak noo mën a toll ñeent yi moom na nga ko bàyyi xel ndax loo xam ne aw nit lu jiitu sëriñ bi am na ñoo ay turi yàlla lañ daan jëfandikoo ngir lan mbooloo mu dajaloo ci ñoom ñii daan jëfandikoo ay turi yàlla ngir luñ sàkku ci nit mu defal leen ko ñii di liggéey ay turi yàlla ndaw suñ bëgg buñ demee buñ waxee moom mu nangu ñii di liggéey turi yàlla luñ kuñ jàkkaarlool mën a xam li nekk ci sa biir ba man la koo wax lenn lu ci ne ay turi yàlla ay nit dañ ko daan jëfandikoo ngir lool mu mel ni yooyu yëpp yi nit ñi daan sàkkoo ngir intérêt boo xam ne moo tax nit kay topp loola sëñ bi loolu yëpp mu dajal ko dugal ko ci biir xasidaam yi waaye da ko dugal ci biir xasida yi ngir topp yàlla ak roy sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar yooyu la ko boole. léegi nag saa boo ko nee capp yooyu ñu doon wax yëpp benn bu ci ne dana ñëw su dee alal nga bëgg su la ko joxee ba nga jàpp ne yow sa ijaaba ci xasida mooy xéewal yaa ngi ñëw nga jàpp nga doyloo loola sëñ bi du la ko xañ da lay bàyyi nga wéeg moom waaye baatina moom da la koy nëbb amul xaaral ma dem te ñëw su fekkente ne tamit daraja képp nga ci sàkku ak ñu fonk la ñu di la naw rek loolu rek moo yow moo fees sa bët ba nga jàpp ne léegi loolu moom foofu la yëf yi yem bu boobaa mën na laa surta bàyyi loola muy wéy waaye dana am ci jëmmam loo xam ne bu boobaa dana ump kon ni ma ko mën a tënk rek la sëñ Ahmadou Mbacke waxoon dani sëñ bi dane daa dëgmal boroomam di dem faalewut àdduna ci pour ma tënk ko rek faalewut àdduna dëgmal ko mu wan ko ginnaawam mu demaat ba mu yaa àdduna dabaat ko faalewu ko nee na àdduna jekk-jekk wër ko ndombe moom sëñ bi daal di yëkkati loo xam daal ne képp koo xam bëgg ngaa yegg si man faw da nga jël àdduna soog a yegg si ci man faw nga bëtt àdduna soog a yegg si man buñ naan ak àdduna du tee sol mbub mu rafet du tee yor ab oto di ko dawal du tee am kër gu rafet du tee tamit am wërsëg wooy dundale sa njaboot wala wooy def ci sa bopp ak di ci liggéeyal yàlla àdduna sëñ bi moo ko firil boppam moo ne ab naar ak ko laaj da ko ne lan mooy màndargam bëgg àdduna mu ne ko balaa nga ma laaj bëgg àdduna danga may laaj lan mooy àdduna dal di ne ko àdduna lépp loo gis mu nekk diggante asamaan ak suuf ñu mën koo tëg bët wala ñu mën koo làmb daj ko loolu àdduna lañ koy wooye bëgg ci dara nag te yàlla taxut loolu mooy bëgg àdduna am na ñoo xam ne xaalis lañ bëgg mu jaral leen lu ne waaye xaalis boobu buñ ko amee ñoom ñi ngi xalaat seen mbokkum taalibe wala ku am jafe-jafe wala ku tawat wala loo xam ni liggéey bu sëñ Muntaxa woote ñu fas yéene caa joxe ba jeex tàkk wala koo xam ne moom li mu bëgg di am alal mooy bu sañoon ku ko wax seen soxla rek bu sa kàddu di daan rek mu di ko faj kooku bëgg alalam googu du bëgg àdduna ndax loo xam ne da koy def te wasul ci boromam loolaa tax mu bëgg loolu bu dee leneen noonu bu dee xéewal gi tamit bu ko nit ki dee jëfandikoo moo xam mu neex mu xam mu naqari ak nu mu mën a mel nu mu neex tamit te loolu bu ko jëfandikoo ba noppi jëmalewaat reggaay boobu ci topp boromam loolu tamit du bëgg àdduna duñ ko tuddee ak noos fa in takun aakila rizqallaahi wa anta fi kulli zamanillaahi walam tatub li talabi ghufraan mujtahidan fa daaxilu niiraani nee na képp koo xam ne yaa ngi lekk wërsëgu sa borom wi ba noppi wëlbati ko tuuboo jëm ci sa borom di foo ko caaxaan te farul woo sawar rek ngay mujj loolu sëñ moo ko wax kon nag nan góorgóorluwaat bu baax a baax nosaat suñ bopp lii ñuy wax nag sama bopp laa ci jublu ndax lu ma ci wax lu ne maa koy natt ba xam ni loolu mi ngi ci man moo tax ma di ko yëkkati di ko wax ci sama kàddu moo tax it bu ma koy wax it du ma ko bind ci kayit du ma ko programme du ma indi benn laay ni may bàyyee xel loola saa bu ma waree wax tamit foofu rek laay wax kon nag maa ngi tuub tey jéglu dikkuñ ngir digal nit ñi wala ñu di leen tere waaye ñii nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi muy Adama Fall ak sëñ kii mii Morley mii dañoo ñëw foofu wax ma ko te Adama ma xam ko mu daan ànd ak sama jarbaat ma xam pas-pasam bu wér a wér mu ñëw foofu wax ma lii tey du ma conférence dafa laaj am xam-xam di indi ay aaya ci alquran muy dalilu naqli loo xam ne kenn du ko toxal indi tamit hadis nabawi yi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim daan nettali
te tam doon loo xam ne jullit dañ ko caa war a roy nga indi dalil mooy misaal wala firnde yu mel noonu te loola doon xaddiis boo xam ne tamit bu wér a wér la boo xam ne amut benn déng-déng ba noppi nga dëppale ko di xew te buñ ko seetee dara du ca paset loolu ñiy def waxtaan ñoom loola xam nañ ko dañuy am muqaddima am sara am mulaxas loo xam ne dañ koy tënk waaye fii man li ma jubloo wax rek mooy nun nin war a gën a góorgóorlu wax li ñuy jàng xasida bari na lool te daa mel ne dañuy deltu ginnaaw ndax bu dee ci wàllu jigéen ñi foofu su dama fiy dugg jigéen ñii ngay gis problème mu sëy yi dafa bari problème maanaam gis murit fii boo xam ne day yor ab jukkeem gis koo xam ne daa muuru ba mel na mu war a mel yorub jukkeem moo xam jaalibatu lay jàng moo xam bichir la moo xam lu mu mën a jàng nit seen ko naw ko ngir fonk gi waxtu ak nangam ak nangam jekki-jekki ñu jël ñaar ñooña boole leen mu doon borom kër ak kum takk ñu dem tuuti maanaam kenn ku ci ne mel na xaj ak muus te li koy sabab mooy jël sa bopp def ko habillé ko ba mu baax ba ku la gis naw la nit ki jaxasoo yow fekk ci yow jikko joo xam ne mën naa wax ne sax ab kël bu yëru ko loolu dafa mat a wattandiku yàlla kenn du ko ndax kon nañ góorgóorlu bu baax a baax melo wi ci kaw bu baax na waaye nañ góorgóorluwaat ci jikko yi bu baax a baax ba jëflante bi gën a mën a jàppandi loolu nag ni mu amee ci jigéen ñi noonu la war a amee ci góor ñi kon nañ yor jikkoy xasida mooy lépp lu Sëñ Tuubaa bind ci digle wala tere loola war noo góorgóorlu ba di ca bàyyi xel di ko contrôler loolu ñoo ciy bàyyi xel bu ko defee jàng gi ñuy jàng xasida loola mooy doon jaasibiya mooy acier bi ñuy xëcc jëmale ñu ci lii nga xam ne sëñ bi dañu koo digal di ñu dawale lii nga xam ne sëñ bi dañu koo tere nañ ci def yitte te bàyyi ci xel ci ñi ma ko sañ a waxal ku ci dégg loo mën a jariñu nag fa lillahi alhamdu koo xam ne tamit dégg nga ci loo xam ne tamit xaj na jubu la wala am nga ci beneen dégg-dégg tamit ñoo xam ni maanaam nit ku ne moom fa ngay wéet sa digg ak sa borom kenn du la fa fekk loolu la fa mën a fekk mooy loo doon jëf fii ci àdduna wala ñaan guñ lay ñaanal mu fekk la fa kon nag maa ngi tuub tey jégglu di tëj foofu sama kàddu di fàttalee tamit suñ bisi bopp yi nga xam ne mooy moom mi ngi ci kanam sëñ Xaarim Thiam le 29 février mooy bisu ngaay bi cantu xasida yi ñuy def ngaay le 29 février ñu ngi koy fàttalee bokki taalibe yépp ñi ngi ñaan fekke ak tal xaj na loolu sax liggéeyu sa yirim aw mii la maa ngi jéglu sa yirim fi ma dugg sax waruma fi sama xel moo fatt waaye yaa ko waroon a àggale yeneen ñee ca des damay bàyyi sax nga àggale ko boobu nag maa ko doon wax bi may ñëwee dama ko bàyyi woon xel moo tax ma mu rëcc ma ni ma jàllale ko waaye loolu yow sa liggéey la te ci yow lañ ko war a jaare kon ñi fi teew ñëpp daal maa ngi jégalu ku ma waroon a jiital te jiitalu ma la wala ku ma waroon a tudd te tudd ma ko maa ngi tuubal ñëpp di jégalu ñëpp tey ñaan ci barke xasida yi Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa boole nu dimbali gàttandul nu boppam néew ma li ñuy def baaxul waaye jigéen ñi li tax loolu ma laa dafa bari waaye nañ gën a góorgóorlu ni ñuy góorgóorloo ci baax ña nekk ci leneen ñooñu kenn du jël ci ñoom tegtal maanaam bu leen neexoon mel noonu loolu moom wax bu yàqu la kenn ku yàlla sant ngay nekk ci ay tere wala loo xam ne jaaduwul suñ borom sant ko kenn kon nag yow mi bëgg a dem ci kanam bu seet ci ñi nga xam ne da nga leen a tane da ngay seet ci ñi nga xam ne ñoo la gën ki nga jàpp ne moo la gën booy roy da ngay dox jëm ci kooku waaye boo seetee ci nga tane da ngay deltu ginnaaw noo ngi tuub tey jégalu allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin murtada wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa jëm jaay saaxabu warida